ndax bu ñuy naw Sëñ Tuubaa tax bu ñuy wekk wala ñuy teg fenn jëm Sëñ Tuubaa tax kon nag war nañoo fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi waaye ñi ngi fi indaale aada yu bari waxoon naa ko fi daaw ñiy yar ay xaj ci biir kër yi loolu xam ngeen ni du aada ju rafet ci dëkk bi gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi nañ ci gën a def yitte ndax sëñ bi kat boo xasee santaane ñoom ñoo war a am doogu nag te bañ a seet lu neex nit ñi ak lu leen naqari ay nit kenn du leen yilif di leen ragal dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ca waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi gone gu war a toll ci jàng warugu toll ci liggéey Sëñ Tuubaa daana ko wax gone yi leen di andi ngir sama jëmm kuñ ci andi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dakk wala ay surga kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jàngi ku ci yoo su jàngi nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njëriñ société bi waaye gone gu tuuti goo xam ne warugu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi mi àndaale yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg te sëñ bi santaane diglee tere képp lu ma def waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax la nii nga war a def kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuliya nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow sa jëm bopp da ngay am kersa loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité waaye loolu seen wàll la ñoom nañ xoolaat loolu nañ koy sàmmee ak yu bëree bëri yu demee noonu waxoon naa fi daaw salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg waaye nag la sëñ bi daa wax ñàkk fekke kum tee xam li xew boo sax xam-xam gàtt la ndax ñun ñi itam kenn ku ñëne sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool kon war ngaa xam li xew waaye dajale ab salle ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor ak jigéen loolu rafetut wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ ndax nit ñi di def boo yëkkati ndigal fa saa sa mën nañoo bàyyi waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yeneen yu ñu demee yu bari loolu mat nay bàyyi xel maam ma xoddumat xidma ñoom itam am nañ lu leen metti lool ndax xam ngeen ne jumaa ji mooy li ñu gën a fonk ci àdduna Sëriñ Tuubaa fa dëkk te barab bu tedd na fax la naa dayka innaka bil waadil muqaddas nit ñi nag dañ fiy ñëw léegi di ko jàppe ak fowukaay ku agsi di photo ak di génne loolu man yàlla dimbali na ko sax man yooyu duma koy seetaan ndax damaa gis ne sànq ak dund la solution bi daa wax ne foofu nag mënuñ fa àgg daa wax ne li tax du ma seetaan rajo du ma diglu rajo du ma seetaan télévision mooy min xusni islaami mari tarkuhu ma la yaanihi waaye loolu luy sànq dund rek la di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la loolu tubaab yi koy def loolu seen culture la te ñoom fii lii ñuy def sax fii àgguñ ca ndax ñoom dañoo am métier ku xëy yaa ngi ci sa liggéey boo wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart dugg ci jumaay Tuubaa ji war a siyaare Sëñ Tuubaa war a am positif war a nammaat sa positif war a xam ki ngay fekk si lu mu doon foo koo xam ne ñoo ko njëkkee xam ku ma sa dugg ci dëkk bi da nga summi say dàll waaye nga dugg ci jumaa ji amoo benn xemmem teef lu may fatoo génn ci biti loolu du positif du dara ndax sa bopp képp la